vais aussi le découvrir, hein, comme plus maintenant, c'est la quantité maintenant qu'il faudra essayer de dévoiler. La quantité, on peut Je vais essayer de faire un peu de temps. Idrissa Ndiaye ma nek ci bop service d'hygiène bu Thiès donc bañ ma tégué ci service bi dama né lu moy ñëk def moy néméku brigade xol manam sen jafé jafé bu fa dé djém xol lu ñuy def pour manam safara jafé jafé yi donc ñëw fi ci Tiawone dafa am solo lool ci sous brigade bu Tiawone parce que Tiawone ku wax Tiawone rek né wax kilifa diiné yi donc Tiawone mo ëmb manam pire mo ëmb Ndiassane ak Tiawone mom ci bopom. Donc moi, lolu muy tek moy manam liguey bi service d'hygiène wara def dafa am solo lol parce que fef fu nit dajalo rek di ngeen gis que peut-être amna ay risque yo xamni yenn xet fever mën na joggé fofu donc ñeu xol sous brigade bu Tiawone dafa am solo encore parce que ñom ci at bi amna ay manam produit yo xamni genné nañ leen ci bërebu jaay kat donc lolu buñ koy xeyma sax mon na juroom ben tonne té ci walum xaliss dem na ba 3 millions donc mu nek lu am solo parce que dindi produit yoy ci manam beure bi ñi koy jaayé dana tax manam yenn xet febar yi nga xamni waron na len mëna dal du len dal donc lolu bu dama ñëwon aussi pour délo li ñukon ci liguey bobu ñu def donc ñettel bi moy wala amna ay médicaments yo xamni su bari ñetti façon la mom moy manam li ñu wax anti-inflammatoire duko dalé ay paracétamol wala indométhacine mu antibiotique aussi donc mais aussi amna yeneen produit yo xamni dañ koy jëfëndiko pour gëna yok katane surtout ci walum goor yi donc ñetti xéet produit lañu ëpp luñuy gis manam ci garab bi donc ñettel ponk bi nga xamni lolu motax ma tew fi moy ma gën leen ñaax pour que manam lolu nga xam dañ ko deggmal fi Sénégal surtout président de la République jëmbalé ko ci walum manam fexé ba chaque wèr ñi def ay set setal fexé ba aussi manam ñu bañé gisati ben balli ci dëkk bi que ñom aussi ñu duggal sen loxo parce que tambalé nañ ko sax parce que code de l'hygiène déjà ñom si yëngatu mais dama leen wax ñi gëna duggalat sen loxo manam si mbëbëd yi nga xamni nguuru Sénégal am nako donc jéxalé aussi né coronavirus nek na Chine mais yalla dimbalé na Sénégal gisaguñ fi ben cas donc loolu aussi dama leen di ñaax pour que ñu gëna yé askan bi manam topoto set ci bir keur mais ci walum coronavirus buñ né topoto set dañ koy teunk ci ñaari fand benn bi moy fexé ba manam nit ki fi sekkat muy jëfëndiko li ñu wax mouchoir donc wala masque ñaarel bi moy fexé ba aussi ñuy tam di raxatu loxo ak saabu donc du fegé sax du coronavirus raxatu ak saabu yeneen xéetu fièvre yi gis nañu ko dana ko wañi bu baaxa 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 baax service d'hygiène mom da fay jëngutu ak benn yoon donc lu ñu code de l'hygiène donc su lolu dañ lay bu ngeen fekke ni am ngeen jafé yu melni yoy dem len ngeen manam outil dolé donc lolu lañu réquisition soit gendarmerie wala police maintenant même yoy bu wesso sax mën nga dem ba tribunal donc motax même at bi passé sax gis nañ ni ko peut-être que am na ño xamni jot nañ len yobbu ba tribunal
donc presque ay 40 personnes yo xamni dañu amone manam li ñu wax jafé jafé ak wa service d'hygiène ñoko ñu tek len ci yoon ba amna ñu xamni len jotta sax tej donc lolu mu nek lu am solo donc service d'hygiène ci côte lay liggéey mais bu féké dafa dem ba manam mu am ay jafé jafé gis ño xamni manam lu leen wax ñu def dafuñu ko bu wa nak mu nañu soit def réquisition police wala gendarmerie wala ñu dem ba tribunal mo bëgg wax rek moy manam xol bëre bu liggéey kaat yi nga xamni fofu la agent d'hygiène nek dafa am solo parce que moy mëna tax yow nga xam après yow lan nga wara def donc mais ñom aussi contane nañ ci lool parce que manam ni ku nek bu yëngutu ci dara rek laaj na kenn nek ci ginaawam dikoy wax dikay jaajeufal lool motax muy gëna sawar donc man lool la comprendre motax ñew na fi ni mais duma fi gëj tamit donc de temps en temps dañu démé ko ñom ñuy liggéey pour que aussi muñu gëna mëna sawar ci luñuy def mais aussi que luñu wara liggéey bari na lool mais comme ni ngeen ko xamé ñaari jafé jafé rek le sunu mission yi manam am barrière moy benn bi moy nit donc service d'hygiène bari wuñu ñaarel bi moy jumtuka yi nga xamni mo ñi permettre ñu mëna dem fepp fo xamni sénégalais ngox ñi di décrocher ño gëna bari ñi ñi recruter donc lolu mo motax mo am manam gab bobu donc mais ñi nga xamni ñoo ñilif ñong ci gessu donc ñoo nga jëm xol ñi vraiment combler gab bobu